asalaamaaleykum gars yi maa leen nuyu bu baax siyaar leen jaajëfal leen fii ci Grand Théâtre ni ma ko baaxoo di defee saa su ne tey nag sama xol dafa neexul non sama xol neexul benn yoon ndax li naqaril sama xol kum doon yow di yow mais nanu bàyyi nit ku siiw ñu wut lu ñuy teg ci sa der te bu fekkoon lu rafet lañ ciy teg sax nga ni waaw mais dañuy seet loo xam ne lu ñaaw la ñu teg ko ci sa der xam nga ni tey da ngay gis loo xamante ni ñuy boole ñaar yu bokkul tey Diop Fall yàlla na ko sama borom defal jàmm yàlla na ko sama borom kàttanal wéral ko waaw parce que tey ma nga fa mu ne di liggéeyam wala waaw ci yooyu mais ñu jël ko di ko méngaleeg benn paa naan paa bu doon sëy ñu ni Diop Fall la mais Diop Fall Diop kañ la bi jaaw yéen ngeen jàpp boroomu bi jaaw naan Diop Fall la Diop Fall bi jaawul mais deen xool lu rafet Diop Fall doomu jàmbur la te kenn gënu ko jullitee ñu jël yenn yi di ko teg ci deram bi lii ñaaw na trop ñaaw na ba ci kanamu yàlla deen xool lu rafet ngeen koy def ci doomu jàmbur wallaay war a sóoli man dama koy ñaan li ngeen boole xam ngeen ni bëgg a yàq deru nit ki la mais kii xam ngeen ni du Diop Fall kii dafa bi jaaw xanaa gisu leen sikkim bi weex tàll sikkimu Diop Fall ñuul kukk ngeen di jaawale Angleterre ak pombiteer paa bi war ngeen koo xool naan paa bi sax boo xoolee photo bi yëfi xale lay def mi ngi naan nii mais taxu koo doon xale comme moom sóorul digganteem ak boromam bu ko kenn jaawalee kii doomu jàmbur la bala nit ñu siiw ñi ngeen di jël ay ñaawteef di ko teg ci seen kaw neexuma tey neexuma ëllëg ñun nag wax lañu man dañuy wax rek ngeen bëgg dañuy wax ngeen bañit dañuy wax ci loo xamante ni dëgg la mais lii ngeen di def rafetul ñaaw na ngeen ko ba kii taxaw di def li bu jàkkaarloo woon ak Diop Fall sañu koo def ci kanam wala mu koy wax mais nag ñànkatang bu taxawee di jëw soos ka togg a sori noonu la demee de xam naa ne ku ci taxawoon ci kaw kanamu Diop Fall wax ko doo ko waxaat nit nag bu la soree lu la neex tegal ci deram ëllëg tamit am na merci beaucoup yàlla nañu yàlla defal jàmm sama xol naqari na trop tey merci